tàmbali nañu ko lépp lu jëm ci bis bu mag bi ñu jagleel njàngum alxuraanul karim xasaayit ak zikrullah mu war a doon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juillet atum 2022 ci dëkk bu tedd bi di Touba. gannaaw kàddu yi tokkee woon ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacke ibn Serigne Abdou Khadr Mbacke yor kàddu xalif général des Mourides mbooleem jëf yi nga xam ne ni dafa jëm ci bis boobu tàmbali na ci anam yooyu sax amal nañu ndaje mu jëkk ci daara xisbu tarxiya ci njiitu jëwriñ Serigne Youssou Diop ak ñi fi teewal Serigne Amsatou Mbacke ci njiitu Serigne Moustapha Mbacke Mahmadan fii ci xisbu tarxiya di bërëb bi nga xam ne ni fi la ñu joxe dox daje bët bu set ngir waxtaane nag liggéey yooyu mbooleem wànqaas yi nga xam ne ni taxawal nañ ko ngir ñuy saytu lépp lu jëm ci liggéey bi dinañ fi amal ay ndaje ngir waxtaan nag lépp lu jëm ci liggéey boobu bile. lu jëm ci wàllum yaatal gi jëm ci bis bu tedd bile desul gannaaw benn yoon ginnaaw ay déclaration yoo xam ne ni Serigne Amsatou Mbacke ak Serigne Youssou Diop di jëwriñ Hizbut Tarqiyyah amal nañ ko ngir yaatal liggéey bi jëfe ndigalal sëriñ bi ci anam yi mu ko bëggee. lu jëm ci bërëb yi nga xam ne ni fas naan faa yéene dundal ndigalal sëriñ Muntaxa Lile ay tukkey nemmeeku yu am solo tàmbali nañ koo amal ci njiitu kuréel gi nga xam ne ni ñoo yore lépp lu jëm ci protocole ak liggéey yi nga xam ne ni mooy jiitu lu ci mel ni bâche ak la ca aju. loolu nag mën nañ koo nemmeeku lu ci mel ni buntu kër Serigne Fallou jàkkaarloog jumaayu ju mag ji ci Touba. liggéey yi nag tàmbali nañ ko ci fàttali rek lu mat ayu bés a ngi nii njàngum alxuraanul karim ak xasaay tàmbali nañ ko ci ndigalal xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke moom itam moo joxewaat ndigal ngir ñu tëjee ko nag bis boo xam ne ni dañ koo jagleel téereb suñu borom bii di alxuraanul karim ak mbindum Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak zikrullah ngir nag ci altine ja ñaar fukki fan ak juróom muy jolli ci mboolem dëkk bu tedd bi di Touba.